أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ginnaaw bu jiitalee sant suñu borom subhanahu wa taala, toftal ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen nuyu ci nuyu bi gën a sell mi nuyu islam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen balu xaq di leen baal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbooleem jéggal. ñu ngi maat kontaante di dellu si waat ci jotaay fàttaliwante yi ñu baaxoo di ànd ak yéen semaine bu nekk mu aju ci fiqhul usra, muy njàngale mu aju ci wàllu famille. tey juróom-ñeenteel ci jotaay yi ñu jottali ko lu aju ci pas-pasu sëy. pas-pasu sëy nag suñ ko waxee du ñàkk ay laaj yoo xam ne des na ko laaj ci bunt bi. mënees naa laaj ndax woy sëy am na benn waxtu wuñ koy takk, wala mooy ci ban barab lañ koy takkee, buñ ko takkee ndokkeel ga aju, kadalika ponk yan mooy am ci pas-pas ba. yooyu yëpp insha allahu taala fas ñu ko yéen a jottali ko ci bunt bi ci njëkk mooy boroom xam-xam yi wax nañ ne jëlewuñ ci alquran wala ñu solo ci yonentu bi mu tëralal ñu benn waxtu ne waxtu ci lañ ñuy fas sëy, waxtu rek. kadalika dégguñ fu ñu waxee ne sëy bu amee balaa góor geeg jigéen ji di jotee faw dafa war a nekk waxtu sàngam. kadalika solo wuñ tamit tere ko xamee ne bàyyi ko ne ci alquran wala ci yonent bi buy tere nekkat bis sàngam wala ci weer sàngam wala ci waxtu sàngam bu leen ci fas sëy. ànd ak loolu yëpp solo nañu nag jëlee ci sayyidatuna Aïcha ummul muminin radiyallahu anha mu ne tazawajani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi shawwal wa bana bi fi shawwal wa kanat Aïchatu tuhibbu an tudxila nisaaha fi shawwal. jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam de mu ngi ma takkoon ci weeru shawwal, ñu mu ko jébbal ci weeru shawwal. ci nettali xadis bi ne Aïcha ci boppam daan na bëgg lool su daan jébbali ay doomam wala ay jigéen yi nga xam ne suuf kilifteef leen nekkoon mu jébbale leen ci weeru shawwal. xadis bi imaam Muslim solo na ko. kon dañ ci gis ne weeru korite mooy weer la woo xamee ne mooy soppoon nañ ko. bu defee na aada léeg-léeg mu am ci mbir yi, waaye ñu xam ne daal ñun lii lañ ci doxal. su ko defee beneen laaj bi mooy fan lañ war a takkee sëy, ban place, ndax am na benn place boo xam ne spécial ñaan foofu rek la ñuy takkee sëy wala déet. foofu tamit tontu bi mooy ne xamuñ gisuñ ci téere bi yàlla bi wala ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci waxi borom xam-xam yi wax joo xam ne day wax ne place sàngam rek ci lañ war a takkee sëy, wala place sàngam ku fa takkee sëy bi du wér. waaye gis nañ borom xam-xam yi jàngale ne sopp nañu sëy ñu koy amalee ci jàkka yi. li waral la mooy ne sëy jaamu yàlla la, jàkka yi palaasu jaamukaay yàlla la. kon fasee sëy ci jàkka yi moo gën a yeey, moo gën a jaadu, moom lañ gën a sopp di ko defee ci moo xam ci fu mu mën a doon place bu bokkut ak jàkk, moo xam ay hôtel la wala ci ay place spéciale la. loola li ko waral bu fekkee jàkka la simple gi nga xam ne mooy bañ cee def ay takaalif ba ëppal géeg dépassé wala yàq bu ëpp bi nga xam ne suy am ci hôtel ak yu mel noonu du ci am ci jàkka, bokk na li gën a tax ñu sopp ko. te sax na ne lu ñu mel am na. Aïchatu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nattali na yonent bi wax na ne alilu hada nikah wa ja'aluhu fil masajid wadribu alayhi bi dufuf. yonent bi mu ne feeñal leen sëy yi, bu leen di nëbbu sëy yi,
te jàkka ko mbooloo fa dajee lañ fay fase moom dana faral di feeñ lool nga moo tax mu wax ci beneen baat mu ne wajaalu fil masajid na ngeen ko def ci jàkka yi wadribu alayhi bi duxuuf na ngeen tëgg nda ay ndënd loolu nag xadis la boo xam ne imam Tirmidi génne na ko waaye sa xadis bi sanad bi am na ko fa nekk koo xam ne daif la su ko defee nag sopp gi ci jàkka yi sarta la mooy ñu sàmmanteeg jàkka ji set géeg yooyu sàmmanteeg xormaay jàkka ji sàmmanteeg ak jàkka ji waaye bu fekkee dañ fay dajee di fo wala dajee di fa caaxaan wala dajee di ko tilimal boobaa moom bañ ko defee si jàkka ji mooy li gën loolu su amee nag yàlla dogal pas-pas yi am sopp nañu ndokkeel ki takk solo nañu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam su yëgaan ne diw sàngam takk na danaa ko daan faral di ndokkelee baat yi ñuy wax bëgg a wax te mooy barakallahu lak wa baraka alayka wa jama baynakuma fil xayr barakallahu lak mooy yàlla barkeelal la wa baraka alayk mais ni daal mooy yow ak soxna si yëpp yàlla barke am nga nekk njëriñam mu nekk sa njëriñ wa jama baynakuma fil xayr mooy yàlla boole leen ci yiw nag nga nekk ci yiw ànd ci yiw loolu da am solo la kon ki nga xamee ne yëg nga ne denc na wala mu yëgal la lu ñu mel ñaanal ko ñaan yu mel nii dana ci am solo du nag bàyyi foofu rek mu nekk ci arab ku mën arab baax na waaye ku mën amar arab maanaay wax ko ci làkk bi nga dégg loolu jàpp nañ ne yëfe bi la xalat suñu waxee pas-pas sëy nag ponk ya moo ci gën a am solo ponk yi nga xamee ne ñooy taxawal sëy ñoo ko yenu bu fekkoon ne tabax la ñu ne ñooy pilas yi am nañu koy lim ne ñett la waaye suñu ñett la dañ naan as-sighatu wa taraf al-aqdi wal wali mooy sigha mooy tëggin wi baat bi ñuy jëfandikoo ngir maye ak baat bi ñuy jëfandikoo ngir nangu loolu lañ tuddee sigha taraf al-aqdi mooy ñaar ji nga xamee ne ñoo nar a seq sëy bi te mooy jëkkër ji ak jabar ji ak kilifa gi nga xamee ne mooy méngoo wàllu maye gi nga xam ne suñ ko bëggee détaillé ne léegi dañoo jël sigha te mooy kàddu gi ñuy jël pour mayee ko ak jëkkër ak jabar ak kilifa boobaa mën na nekk ñeent waaye soo xoolee jëkkër ak jabar am ñoo xam ne koy def mu nekk benn pilas ci biir yooyu bi ci njëkk mooy as-sighatu te mooy baat bi sëy bi di amee bi sëy bi di pasoo wax nañ ne nekk baat buy tegtale d'accordu ñaari ñëpp ak seen xememteef ci pas-pas sëy bi am bu fekkee dafa bàyyi ko ci kilifa ak jigéen ji lu mel ni mu ne zawajtu fulanatan li fulaan diw sàngam di sama doom wala diw sàngam di suma jarbaat mooy daal ki nekk suuf téefam mooy may naa ko diw sàngam mu nar a nekk borom këram su ko defee jëkkër ji bu fa nekkee ci jotaay wala mu ki ko fa neewal mu ne xabiltu nikaaha li nafsi aw li muwakkili sëy bii nangu nañ ko bu fekkee moom la moom ko fa nekk la wala mu ne nangul nañ ko ki nga xam ne moo ñu ñaan loo te loola baat boobu nga xam ne mooy baatu nikaax bi suñu borom subhanahu wa taala bi mu nettali ci waxu Shuayb bi jooju mu waxoon ca doomam ya ak Moussa la ne inni uridu an unkihaka ihda banatayya hatayn ma laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yii moo tax ñu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na benn waaye boo xamee ne wala ki nga xamee ne ñëwoon na gaaral boppam yonent bi ne dafa bëgg yoon takk ko muy jigéen yonent bi ñu ko mayee saxaaba boobu dana ko idhab faqad ankahtukaha bima ma'aka min al-Qur'an jëfandikoo foofu baatu nikaax su ko defee kon faw kii mayee na jëfandikoo baat buy tegtalante maye kuy nangu na jëfandikoo baat buy tegtale ne mooy dafay nangu ki njëkk ki nag moom lañ tudde al ijaaba mooy ñaareel gi te mooy d'accord gi moom lañ tudde al qabul loolu mooy li nga xam la ci buntu pas-pas yi borom xam ne nag ne li ñu tudde al ijaab moom moo baaxoo di jiitu te mooy kii maye wane ne mooy suma doom ji wala kii ma kilif nii fas nañ ko yéene maye ci sunu farata yàlla sunu yonent bi wala maye daal ak baar yi mën a jëfandikoo yu mel noonu bëgg nañ mu jiitu waaye du condition du charte dañ ko sopp
nga xam ne bu jëkkër ji continué woon sax ne léegi may leen ma wala kilifa ki nga xam ne mooy ñaan ne may leen ñu diw sàngam ñële ne may nañ leen boobaa sëy da ci daal di amee boobaa nag ko defee kon borom xam na nekk kàddu gi tegtale ak maye gu mat nga xam ne moom bu fekkee ne arab lañ jëfandikoo ñu ne feelu maadi lañ jëfandikoo lu mel ni may nañ la wala may naa la wala mooy sëy mooy takkal naa la yooyu wala ñoo jëfandikoo baat lu mel dinaa la takkal wala dinaa la may wala baatu digle naan takkal sama doom yooyu moom wax nañ ne du su koy faral di jëfandikoo loolu rek mooy bu fekkee baat bi ñu jëfandikoo moom la ko wër ci ay xaraa'in mooy day tegtale ne ñii may lañ bu fekkoon naa ñëw mooy ne takkal suba doom waa ji ñëw mbooloo mi teew ci jàkka yi mooy la ñuy def ngir takk yëpp dajee fa boobaa kon ñu jàpp ne may la su ko defee loolu moo tax borom xam ne kon baat bët boo xam man mooy day dafa dugg ci baatu maye ñu tudd ci cen wala mu ànd ak xaraa yi lu koy lënkale yi tegtal naka li ci maye rek lay am kon boobaa sëy dana ci wéy ndax dañ naan qaayida ci pas-pas yi lépp luy tegtale d'accord loola dañ koy jël duñ jël rek benn baat ndax dañ naa al i'tidaad fi al uqud bil maqasid wal maani duna al alfaaz wal mabani pas-pas yi toujours objectif yi ak maanaam meaning yi dañuy xool waaye du baat yeeg mooy jëmmi baat bi ni mu tabaxoo su ko defee nag loolu moo doon cosaan waaye bi nga xam ne sëy dafa nekk loo xam ne lu rëy la lu am doole la sama borom tuddee ko misaaq borom xam-xam ne ci leen wax ne kon faw benn baat wala baat buy tegtale sëy ñu koy jëfandikoo mu nekk baat yu leer comme ni ko alquran waxee yonent bi wax ko waaye wala baatu may bu fekkee ne sara mooy tudd nañ can ndax baatu may googu tamit alquran tudd na ko mooy wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha li nabi wahabat foofu la wax su ko defee nag foofu moo tax baatu hiba su fekkee moom lañ jëfandikoo mooy may faw ñu tudd can mu lënkaloog moo wala bépp baat bokkut ak boobu ñu tudd ànd ak can mel ni da nga naan may naa la sama doom ci canu nangam bu fekkee daf ne may naa rek te tudduñ can boobaa bu fekkee ne dañ ko bëgg a may ci lu can boobaa conseil bi dañ koy firi bu fekkee jotee amagut bu jotee amee ñu daal di ko jox canu kem yooyu ak yu mel noonu ala kulli xaal baat la yoo xamee ne borom xam dañ ciy soril may naa la wala jox naa la wala dagal naa la yooyu yëpp bu fekkee dañ ko tuddaale can boobaa de daal di dugg ci biir ndax yéen di waxoon na kooku bëggoon jigéen boobu ne ko isaf xat malatuka bi ma maaka min al quran ala kulli yàlla bunt bi am na ay point yu bëri ay tomb yu bëri lu mel ni kuy kaf ci wàllu may ak wàllu itisaalu ijaabil qabul loolu danañ ci ñëw beneen jotaay insha allahu taala ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu dégg topp wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sallam seen mbokk taalim Bachir wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh